xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Tine di njiitalu kuréel giñ dippee African Zoom Center yëkkati na ay kàddu daal di proposer akub solution jëmale ko ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si ni mu war a daal di def ba ville Dakar ak réewu Sénégal suqaliku ci lu gaaw a gaaw si li ni mel kii di Alioune Tine ne sëgëm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak partem bu mu féetee ñoom ñoo fi daal di oote akub rupture ne ñooñee nañ daal di assumer jël seeni responsabilité ne nañ daal di jëlee capitale bi Dakar daal di ko yóbbu ci beneen région ci réewu Sénégal comme nu ko Abdou Diouf amale woon ci réewu Sénégal daal di jëlee capitale bi Saint-Louis daal di koy andi ca Dakar ne kii di maître Bamba Cissé ci ay bés yuñ génn amaloon na akub opération de déguerpissement waaye tamit ne kii di Bilal Diatta amaloon na opération bu mel noonee ba daal di jàppanteeg ay journaliste te ne li ni mel dina gën a daal di merloo commerçant yu daal di nekk ci réewu Sénégal ndax ne ñooñee tàmm nañ di toog ci yenn coin yeeg recoin yi ca Dakar nee nag bu buggee Dakar féex Dakar nooyi ne na daal di jël capitale bi daal di ko yóbbu ci beneen région ne buñ ko defee tôt ou tard nit ñi dinañ dem daal di dëkk ci région boobee te ne avant nit ñi di ñëw di daal di dëkk si ci région boobee nee nañ fa daal di jiital ay infrastructure yu dëgër këcc ba noppi daal di koy booleeg assainissement bi nga xam ne dina fa daal di wàññi ay inondation ne ñu daal di sampaat beneen région ci réewu Sénégal bu ko defee dinañ daal di désengorger Dakar waaye tamit ne dinañ daal di may réewu Sénégal mu daal di suqaliku ci beneen région te ne loolee dina gën a daal di suqaliwaale réewu Sénégal giñ daal di nekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.